أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di bal àq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi koy sàkku ci yéen. yal na yàlla boole ñu sàmm, boole ñu itam defal jàmm. seen mbokk góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran biñ miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñaar. daje bi ñu mujj daje nag ñi ngi doo yëkkatee woon jotaay bi ci mujjug suuratul nuur, kon tey dañuy dugg ci suuratul furqaan. ndoorteel suuratul furqaan insha allah moom lañu war a tafsir tey. suuratul furqaan nag mooy saaru alquran ji nga xam ne moom lañ tiim di ko tafsir. saara ma ngi nii ñu tiim tey muy suuratul furqaan. alquran bokk na ci turam yi alfurqaan mooy la nga xam ne dafa tàqale dëgg ak fen. waaw, dëgg ak lu dul dëgg alquran ji moo ko tàqale. saar wi nag ci tartib moo nekk ñaar fukkeelu saar ak juróom. ñaar fukkeelu saar la ak juróom. ay aayam 77 aaya la, juróom ñaar fukki aaya ak juróom ñaar moom suuratul furqaan. borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu niñ ko xamee ci saar yi yépp, saar wum dugg rek dana ci andi ay atte, rawatina ci lu mel ni diggante jullit ñi ak yéefar yi, rawatina lu mel ni ay xuppe yu jëm ci yéefar yi, waaye ay dig yu neex yu jëm ci jullit ñi. saar wi nag ndoorteeli yu ci bari dana wax ci yéefar yi jàpp guñ jàppe yonent sallallahu alayhi wasallam ak alquran. maam jàpp ni alquran ji yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ca yàlla la jóge rek waaye jóge wu ca. waaye ak tontu ya borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu dana leen ko tontu jaare ko ci làmmi yonent sallallahu alayhi wasallam mu ñëw ci biir alquran ak ya ca aju. ba tey dana ñëw ci jàppe gu ñuy jàppe yonent sallallahu alayhi wasallam ni daal wërta mën a nekk yonent, ndax dafa bari yuñ koy gis muy def te nit kon nit la rek comme ñun, warul nekk koo xam ne yàlla da ko yónni ak yu mel noonu. saar wi noonu lay commencé. kon suuratul furqaan mi ngi noonu ni ñu koy waxee ci ndoorteel saar yépp. bismillah muy bismillah ci turu buur bi mu yàlla ci lay tàmbalee wax ji ak jëf ji. arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahim yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira. yàlla nee na tabaaraka barkeel na, maanaam kawe na ak kawe. borom jalaale nee na taala, baatu tabaaraka mooy kawe na de. tabaaraka kawe na, jëfam màgg na. nee nañ tabaaraka baat bu naqaree firi la, loolu sax am na xisa. mu ne tabaaraka kawe na barkeel na, mbiram màgg na. kan alladi ki nga xam ni nazzala kooku moo wàcci alfurqaana alquran ji. walla de nee na kooku mbiram a màgg, moo wàcci alquran ji ala abdihi ca jaamam ba. kooku yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam, muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo jël alquran ji wàccee ko ci moom. waaw, yàllaa ko jël wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. tabaaraka sax dina firi lu mel ni yéegee na. waaw, dina firi yéegee. tabaaraka dana firi yéegee wala mu firi yéeg, bokk yéeg. dañu wax ne benn boroom xam-xam wax ibnu ubaad dafa toog ba mu yàgg mu ne alquran de ku mënoon a firi alquran la, waaye ñu wax ne dafa wax ne ñetti baat yi daal ñu leen di firee dina ma jaaxal. mu ne raqim xawma lu muy firi, daan ni almataa xawma lu muy firi, daan ni tabaarakat kadalik
xawma lu muy firi ñetti baat yi daal mu ne jaaxal na ko ci alquran waaye niñ koy waxee comme làkk wu ne ña dëkkee ca kaw ga ñoo koy gën a dégg te moom ci ville la dëkkoon mu daa takk ay bagaasam daa di dugg àll bi ba mu demee ba sippi ci benn baadiya fekk na fa benn surga mu toog de am na jëwriñam daa di ñëw fekk ko mu toog jëwriñ bi daat koy laaj ñu ko laajee ndey fekk moom Ibnu Baat dafa dem ci baadiya bi ngir xam lu ji baat yi waaw mu ne daal fu mu mën a amee benn ci ñoom baat yi rek bu boobaa jàll feneen ba muy xam baat yépp dëgg-dëgg seeni firi nee na naka noonu surga ba toog rek njaatige li daat koy fekk mu toog mu ne ko mu laaj ko ni ko ayna raqim xanaa benn baat bi ñëw na ayna raqim ana raqim mu daal di koy joxoñ mu joxoñ ko nee na mu joxoñ ko ab xaj bu taxaw ca kaw montagne ba wékkoo mata muy bagage bi nga xam ne ci la gutt bi nga xam ne ci la sàmm bi doon def ndox mu muy naan mu ne ko jaar raqimu waaxasal mataa wa tabarakal jabala mel ni ñetti baat yi ko réeroon yépp ñëw nañ ci jumla ji de ni ko jaar raqimu ma ndeke raqim xaj lay firi dama ci suur kaf fi firee nañ ko fa mi ngi noonu jaar raqimu ni ko xaj bi de ñëw na fii fekk xaj bi la ko laaj anam mu ni ko xaj bi ñëw na fii waaxasal mataa mu ne ko gutt bi jël na gutt bi mataa léegi bagage yépp sax mataa lañ koy firee waaye dañuy wax ne mataa cosaanam mooy gutt boobu nga xam ne ci la ñenn lu mel ni ndongo yi bu ñuy jàngi di ci def ndox wala kii sàmmi def ca ndox yóbbaale ko ca àll ba mu ne ko jaar raqim de ñëw na fii muy xaj bi ñëw na waaxasal mataa moo jël na sax muy rangoona gutt ba wa tabaarakal jabala mu daal di yéeg ca doj wa mi ngi noonu kon baatu tabaaraka dana firi yépp mu ne kon am naa dëgg-dëggi ñetti baat yépp nag cey mata tabaaraka barkeel na alladi buur bi nga xam ne nazala moo wàcce alfurqaana alquran ji ala abdi ci jaamam bi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li yakuna ngir mu nekk moom alquran ji nadiran dig waar lil alamina ñeel mbindeef yépp alquran ñépp lay waxal waaw li yakuna ngir mu nekk nadiran lil alamina li yakuna ngir mu nekk nadiran dig waar lil alamina li yakuna ñu ni boo ko jëwalee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ba tey muy noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo yónni li yakuna ngir mu nekk nadiran di waar lil alamina ñeel mbindeef yépp loolu feeñ na ci jamalu jaabir de dafa amoon giléem waaye mu sonal giléem ga lool ci sëf ñoo toogum yàgg rek giléem ga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbat ko de ni ko jaabir man màggat naa te xamu ni màggat naa la ma mënoon a sëfatuma ko mënatuma koo sëf te léegi moom wàññiwul sëf bi mi ngi may sëf loola ba léegi te lim may jox may lekkit bariwul mi ngi noonu ñoom sallallahu alayhi wasallam daal di wax ak jaabir ni ko nag aywa noppalal sa giléem gi sippi sëfi nay woyof te di ko jox mu lekk ba suur gis nga shaka ilayhi jamalun mawlaahu te mag ñi mi ngi noonu de waaw ka taxit ñëw na ci yonent bi sallam ni ko waxal ci sa saxaaba yi de comme yow yàlla di laa yónni waaw wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin jaa tax alamin mbindeef moom nit du nit dong nga ma ñëw ni xamal ko ni ko sa saxaaba yi de saxaaba yi daal man damay nen waaye mënuma am doom ndax lu ma nen bu ma foree ñu wonni ko waaw yéen saa sam diggal saxaaba yi leen bàyyi leen ko mu nen tojtal ndax mu am doom mu ngi noonu dégg gis nga de doxloo na garab waxloo na mbëtt ma waykat yi way nañ ko ba tàyyi kon yooyu ay kii la yoo xam ne ci mbindeef yi la jëm te loola du nit du jinne mu ne yàlla alladi mooy buur bi nga xam ni lahu ñeel na ko mulku samawaati moomeeluk asamaan wal ardi ak suuf yàlla moom asamaan seeg suuf si te yàlla walam yettaxis jàppul de wala dan doom yàlla amul doom de waxoon na ko ca qul huwallahu ahad waaw yàlla nee na walam yettaxis wala dan yàlla jàppul doom walam mooy amul doom walam yakun lahu sharikun yàlla amul kenn ku muy bokkal fil mulki ci nguuram gi yàlla de
nee na amul kenn ku ñu naan moom nguur gi déedéet nguur ga moom képp a ko moom wax na ko ci beneen saar nee na ñaar bu ñu bokkee nguur mën naa yàqu de ndax kii day bëgg lii kii bëgg la ca des Sénégal de lee ñu xam loolu moom waaw ñaar ñu bokk nguur mën naa yàqu de te loolu waxu yàlla la de wala yàllaa ko wax waaw yàllaa ko wax de ndax kii mën na bëgg lii ci nguur gi kee bëgg la ca des bu bëgg-bëgg yi àndul rek ñaar ña bokk nguur ga boo moytul kii jëm nii kii jëm nii ci la ñuy mujj moo tax yàlla nee na walam yakun nekkul lahu di ñeel yàlla sharikun kenn kook mu ñoo bokk fil mulki ci nguur gi wa xalaqa yàlla moo bind kulla shay'in yàlla bind lépp yàllaa ko bind ba mu ko bindee nag fa qaddarahu mu daytal ko maanaam mu yamale ko taqdiran ak daytal ma yàlla yamale lu mu mën a doon moo ko bind ni mu bëgg mu mel noona waaw mu bind ko ba mu mën a dund bind ko ba mu mën a dox bind ko ba mu mën a julli waaw yàlla def ko waaw nim ko bëggi waaw lati ata kulla shay'in xalqa wax na ko ca suratu Taaha waaw yàlla kenn ku ne moo la bind nim la war a binde kenn ku ne moo la jox nanga mel waaw yàlla nag ni lii la yëfar yi def de mu ne wattaxasu jàppe nañ min dunihi kudul kooku yàlla foofu mu jaar ak nun nee na am na ñoo xam ne moom dañoo jàppe leneen lu dul yàlla ñu jàppe ko alihatan yàlla dañoo jël leneen def ko yàlla te loolee muy ay xërëm nga xam ne ñoom laa yaxluquun ñoom mënuñoo bind shay'an dara duñ bind dara ñoom xërëm yi ak lépp lu ñuy jaamu te du yàlla waxum te ñoom sax nag yuxlaquun faf dañ leen a bind waaw dañ leen a bind de lépp dañ leen a ñu defar leen ba noppi di leen jaamu yàlla nee na walaa yamlikuuna amuñu kàttan moomuñu li anfusihim ñeel seen bopp darran lor maanaam mënuñoo jañal seen bopp lor wala nafante mënuñoo xëccal seen bopp njariñ moo tax mu jëfandikoo baatu laa yamlikuun maanaam amuñu sañ-sañ ci seen bopp jañ lor amuñu sañ-sañ ci seen bopp xëcc njariñ mu ñëw ci ñoom wala yamlikuuna ba tey moomuñu mooy mënuñu lii mawta na rey ñoom mënuñoo rey kenn waaw ki nga xam ne dañ naan ki yàlla la di ko jaamu nga toog sa kër mënu laa rey wala xayaatan mënuñoo dundal kenn wala nushuran mënuñoo dekkal kenn waaw nushur mënuñoo rey mënuñoo sos dund ci nit bu nit deewoon mënuñ koo dekkal bokkuñu de yàlla nee na wa qaala wax na alladina kafaru gaa yi weddi yàlla lii lañu wax nii na hada déet lii muy alquran ji nga xam ne moo tax ñu tudde saar wi alfurqaan yàlla nee na déet saar wii de déet alquran ji yépp waaw wa qaala alladina kafaru nee na ñoom ñu weddi yàlla ñoo wax ne in hada déet lii muy alquran jëpp muy saar week lu dul saar wi alquran jëpp déet muy nekk illa ifkun lu dul ay duur mooy lu dul dëgg ay fen waaw ay fen yoo xam ni taraahu moo ko fent ñu ne alxuraan ji daal yéen saa salaam moo ko fent de léegi bu ñu xoolee ba ci biir ba kàddu yu xóot wax ji doy waar mënuñu koo xam naqaree dégg ñu ne lii am na ku ko ci dimbali waaw moo ko fent waaye dafa am ñu ko ci jàppale day wëri borom xel ñu jàppale ko ci waaye lii jógewul ci yàlla moo tax ñu ne waa aanahu dimbali na ko alay ci bind beeg jëf jéeg wax ji xaw mun aw nit aaxaroona ñeneen ñu ne ñoom moom de dafay rocceeku dem ca kàngam ya ñu koy wax ay baat yooyu lay jàpp indi ko naan lii yàllaa ko wax yàlla ni ay ñi wax lii waaw ñi wax lii yàlla nee na fa xad jaa u andi nañ zulman ak tooñ ñii kenn dàqu leen a tooñ sa salam ma jaar ak moom wàccee ci moom alquran mu wax leen ko gisuñu ko muy dem ak dikk di ko bindi fenn ñu toog naan moo ko bind ak am na ñu ko jàppale ñii tooñ nañ wa duurante duur nañ de wax nañ lu dul dëgg waaw yemuñu ci wax loolu wa qaalu ña nga naan yëfër yi ba tey ña nga naan de lii asaatirul awwaliin mbindum ñu njëkk ñaar ñu ne lii bokk ñi nga xam ne seen xel dafa rëyoon
ñu nekk fi di bind di denc ñoo bind denc mu jot ca loola ba pare ñëw di ñu bëgg a jommal waaw bu dee loolu la lu tee ñoom ñu jot ci yoon saa dara moo koy génnee de ñoom génnewuñ ko te ñoo bokk yem ca dëkk ba wa qaalu asaatirul awwalin iktarabaha naam sàggoona ko bind dañ sàkk na koo bind moom da koo bind rek fa hiya tumla alayhi moom de luñ koy imlaa la luñ koy sala di ko wax mu jàpp ko bu ko ratam suba waaw si la nag ngoon ñu ni kii lii sonn na ci ni mën a jàppee lii ba ñëw di ñu ko wax naan yàlla ko wax sonn na ci de xam naa suba ngoon mi ngi ci ngar-ngari di jàng ngir xam waaw yàlla daal di tontu nag ni yoon saa salam buñ la waxee lii ñu xul nee leen lii baat yi anzalahu wàccee na ko kan alladi ki nga xam ne yaalamu moom xam na de asirra lu nëbbu xam na lépp fi samawaati ci asamaan yi wal arde suuf si waaw yàlla kooka yàllaa de innahu naka kooku mu yàlla kaana nekk na gafuuran di jéggalaa kon waa rahiman di ku yërëme yàlla moomu moo sàkk alxuraan ji wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk alxuraan wàccee ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yamuñu ci loolu nag mu ne yàlla ni ba tey waxaalu ña ngay wax ne ku amul lay moom fu ne da nga fa jëm waqaalu ña nga ni maa li hada rasuli déet bi la yonent ñu léegi bàyyi nañ alxuraan nee nañ wax nañ ba tàyyi ne alxuraan ji yàlla waxu ko léegi nag nee nañ yonent bi sax yàlla yónniwu ko nag wala mu ne wax te yii rek mooy seen lay wala waxaalu ña nga naan maa li hada rasul nan lay ñeele ndaw lii mooy naka la yàlla yónnee yonent boo xam ne yakulu dafay lekk taama ñam mu ne yàlla ku jóge ca moom waroo soxla ñam ndax yàlla moom ñu soxlawul ñam kon naka lay yónnee nit ba pare mu ñëw di lekk waaw fa mablaghul ilmi fii annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim waaw yàlla dafa yónni yonent bi de yaa yonent bi nit la comme ñëpp nag waaw li ñëpp yi def lay def waaw waaye nag moo gën ñëpp nag mi ngi noonu moo tax yëfari ni moom yonent bi de yakulu taama dafay lekk ñam de dañuy xëy añ mu añ waaw ñu reer mu reer bët seet ñu ndékki mu ndékki waaw ñuy naan kafe muy naan kafe waaw mu ngi noonu yéen saa salaam nee nañu dafay lekk de wayam si di dox fil aswaaq ci biir marché naan ana yonent ka dem marché yonent lu muy wuti marché yii de lañ doon layal ni kon kii yàlla waru ko yónni waaw ñu teg ca ni lawla unzila ilayhim malakun lu tee yàlla yónni malaaka waaw yàlla lu tax ba mu koy yónni boole ko malaaka fa yakuna mu malaaka ma daal di nekk maahu ànd ak moom nawiran kook waaraate kat la maanaam malaaka muy dëggal yàlla boo bëggoon ñu gëm kii ba nga ko yónnee da nga koy boolee ko malaaka bu waxee ba noppi malaaka mi ni dëgg la kon bu boobaa ñu gëm ko waaye bu yàlla defoon looloon duñ gëm aw yulqaa ilayhi kanzun wala boog yàlla lu ko ñu neem saasam lu tee yàlla yebal ko mu ànd ak banque waaw kanz ndam loo xam ne xaalis lay doon bu baree bari nga xam ne bu waxee bokk génnee fay bu ñu doon fay di ñu waar sax nga ni waaw ndax nit moom dafa bëgg alal aw yulqaa ilayhi kanzun lu tee yàlla jox ko kanz ndam loo xam ne da cay jëfandiku di ca fay aw takunu lahu jannatun aw takunu lahu wala boog mu nekk di ñeel ko jannatun ay tool lu tee yàlla dong may ko tool ndax boobu ñoom yi mooy seen koom-koom ñu ne yàlla ko tee yàlla jox ko tool bu mag nga xam ne yakulu minha bu bëggee lekk ca kum ca bëgg a may la ca waaw ci yàlla wa qaala ma ngay wax az-zaalimuun tooñkat yi mooy yëfari ba tey ni yéen jullit ñi ko topp daal in tatabi'una xam leen ni topp leen illa rajulan ludul benn waaye masxuuran bu ñu njabar xoolal wax yi ñu wax ni mu bare fu ne dal nañ fa lii la leela kon lii mooy taxabut ñii dañuy làmbatu xamuñu leen saa salaam mooy lan xamuñu alquran mooy lan
nee na benn waay la boo xam ne dañ koo njabar ba jàpp ko mu ñëw di bébétu yu wax rek ngeen topp ko ci waxam ji moo tax mu ne xaala ma nga wax zalimun tatabiun naka yéen daal topp leen illa rajulan mashuran lu dul waajoo xam ne dañ ko dañ ko njabar waaw ku ñu njabar ba jàpp la ngay wax lu la neex mbokk yi ñu ngi ci suuratul furqaan ci aaya juróom-ñett ñu ngi ci juróom-ñetteelu aaya bi waaw ñu ngi ci juróom-ñetteelu aaya ci suuratul furqaan borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu teg ci nag faw ñu jël aaya ba ñu daaneele foofu ñu daaneele ci illaa rajulan maxsuuran ne bu ñu ñëwaatee mën a doore ci undur kayfa darabu lakal amsaala insha allah ñu ngi ci juróom-ñetteelu aaya bi kon foofee la ñuy taxawandi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp nga yàlla mbaaxam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaha ñàkk matuk doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye li ci mën a am ci yooyu uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqiyya illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh